ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji seetantal nit ñi mooy aji soppax ni ko ci ay dogalam mooy buur bi nga xam ne mooy def lu ko sopp ci far ay joobareem ak tànneefam noo ngi seede tey wóolu te dëggal ne amul benn buur bu jaamu bu mën a jël njëriñ ñu koy jaamu ñàkk gaa jaamu rek loolu comme yàlla moom rek la amul kenn ku bokk moom ak nguuram muy buur bi nga xam ne benn rek la mu nekk mooy buur bi nga xam ne mooy aji not ci nguuram noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyidina Muhammad ndawam la mooy jaamu yàlla bi nga xam ne ci leeram ci la mboolem leer yëpp fekk yàlla julli ak seen nekk ci moom moom ay ñoñam ñi nga xam ne ay way laab lañ ak saxaaba ñi nga xam ne ay way tedd lañ ay way baax lañ waaye it ay tànneef lañ mbokk yi li ñuy jiital ci suñu kàddu mooy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci ñaari xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir semaine bi tey Sénégal yu bare bari ñàkk ci seen bakkan benn bi mooy bi nga xam ne am tout récemment ci fan yi rek lu ëpp ñetti fan jàpp ñett mu gaal boo xam ne ay ndaw ci duggoon doon génn réew mi yàlla dogal ci biir ay dogalam gaal boobee sox ci biir ndox ba mbooloo yu bare bari faatu loo xam ne defoon na ay fukki nit mbay téeméer ñu naan la ci génn ëpp juróomi nit ak mën fukki nit yàlla yërëm leen xëy na boo liggéey incha allah danañ ko jël mu doon ab tomb boo xam ne danañ ci waxtaan ak askan bi ñu ngi koy jàll seen bopp waaye di ko jaali njiitu réew mi moom mi nga xam ne moo jaboote Sénégal yëpp ndax saa su aw tiis dalee ci kaw réew mi rek moom moo cee gën a métti ndax moom moo jaboote lépp moo jaboote ñëpp waaye ñu ngi leen ñaanal yàlla mu yërëm leen ñoom ñi nga xam ne ñoo des ci biir ndox ak accident bu métti bi nga xam ne am na bërki démb ci lu yàggul dara ci yoonu ndàngal moom te fukki nit ak juróom-benn génn ci àdduna ci jan njaboot yàlla boole la yërëm te defal leen martabatu shahid xëy na moom it ba am jamono incha allah dana doon ay tomb yoo xam ne des na ci waxtaan ak askan yi incha allah mbokk yi ñetti fan ci weeru septembre 2021 dañ cee defoon benn xutba tey jii ñu ngi ci weeru septembre nga xam ne kon ci weer wi ci la mat ñetti at ñoo amoon luñ ci waxtaane woon lu jëmoon ci wàllu réew mi mu doonoon waxtaan woo xam ne waxtaan wu yaatu la ba ca jamono joojee sax njiitu réew mi nga xam ne moo fi nekkoon yót nañ ko waxtaan woo ba dégtal ko ba mu am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci te boobu it waxtaan wala ko sababoon du lenn du dul doon fàttali suñuy njiit ak suñuy kilifa ñu dolli seen yërmaane ci ñi jiite ak jël priorité askan bi maanaam yittey askan wi ak seeni soxla ñu jiital ko def ko première te bañ di jiital seen soxlay bopp ak seen yittey bopp ak yittey seenu njaboot jamono boobu maa ngi doon waxtaan ci ñaari institution yoo xam ne dafa nekk ci biir réew mi benn bi ñu di ko tuddee HCCT muy Haut Conseil des collectivités territoriales muy benn institution boo xam ne 150 membres ña nga ci maanaam téeméeri membre ak juróom fukk
membre bu ci nekk di fay weer wu nekk ay millions. dañu lay jox oto booy doxi say soxla oto bi 1000 litres carburant yi ngay lakk ci weer wi nguur gee la koy jox. ñuy am ay indemnité di am ay logement. ki nga xam ne mooy jiite institution bi ñu di ko fay ay millions yu bari boole jox ko benn fonds politique muy loo xam ne dañ ko koy nattal mu doon ak caisse ñu di ko tudde caisse noire. kenn du ko laaj lañ koy def nu ko neex la koy jëfandikoo ci réew moo xam ne majeure partie ba maanaam ñu ëpp ci réew ma ay ndaw lañ amuñuy xëy te ndaw yi di dee ci géej gi ay misaal lañ ci. réew moo xam ne kenn ku nekk xam ne ne seen plateau médical jagul seen système sanitaire doxagul. réew moo xam ne napp maa ngi am problème, càmm gi di am problème, mbay mi am problème, njàng mi am problème, transport bi am problème. kenn ku ci nekk gis na accident yi ni mel ci yoon yi. doo toog ñaari fan te déggu ñu ne ab accident am na nangami nit faatu nañ ci. mbokk yi am réew bu mel noonee ndax warees na fa créer ay institution yoo xam ne ña koy créer dañu koy créer ngir jëfandikoo ko ci clientélisme politique. maanaam dama àndoon ak nit mu di ma jàppale may wut nguur bi ma demee ba jot ci nguur gi nag danaa jéem a créer institution boo xam ne ñi waroon jàppale dana leen ci mën a dugal ngir ñu mën a am ay salaire ak i avantage nga xam ne institution yooyu loolaa tax ñu di ko créer. HCCT bi def téeméeri membre ak juróom fukk at mu jot état bi di ci financer ay centaine de milliards ci réew moo xam ne fii la toll ci ñàkk. ñu bari ci nit ñi bu ñu añee duñu reer, ñenn ñi bu ñu tawatee dañuy tëdd ci seeni kër ba dee dikk ñu dee parce que ñi mu ñoo dem hôpital. bu ñu demee ci hôpital yi xam nañ la leen fay xaar ci demal defi analyse 50 000 40 000 45 000 demal defi ay rajo yi 50 000 40 000 45 000 ci koo xam ne bu xëyee day testé si bu amee juróom benn téeméer ñëw jox ko waa këram buy xëy di dem ca dëkk ba ay poche vide lay yor dara di nekk ci ay poosam. mbokk yi kooku bu tawatee fu muy fajoo. réew moo xam ne fii la saw askan toll waxtu bu nekk ñuy créer ay institution yoo xam ne dañ ciy dugal ay milliards askan bi te mënoon leen ci soxlay askan bi. bi ci des mooy institution bi ñuy tuddee conseil économique social et environnemental moom it muy institution boo xam ne 175 membres ña nga ci téeméeri membre ak juróom-ñaar fukk ak juróom. benn membre bu ci nekk ay millions lay fay par weer. ñu jox la oto booy doxi say soxla di la jox carburant bi nga xam ne moom ngay jëfandikoo ci weer wi jox la ligne téléphonique jox la logement. nga xam ne mbokk yi ñaari institution yi ay institution lañ yoo xam ne at mu nekk gouvernement bi dana ci def ay centaine de millions ay centaine de milliards la bëgg a wax. milliards yooyee dañoo jàpp ne xaaj na ci askan bi. bu ñu fàttalikoo nag ci ginnaaw njiitu réew mi dafa laajoon assemblée nationale ne leen dama bëggoon ngeen voteel ma ab loi boo xam ne dana ma dimbale ci ma mën a tas ñaari kër yi ñaari institution yi ndax jàpp nañ ne lañ ciy dugal ci alal xaj na ci askan wi ndax askan wi soxla woon bañ ko yóbbu ci assemblée nationale comme majeure partie ba fa nekk duwuñ ay nit ñoo xam ne nit ñu bëgg réew mi lañ déedéet parce que ñaari institution yi képp ku nangu mu nekk ci réew ci réew mu ndóole nii réew mu ñàkk nii nga xam ne ñu ëpp ci say ndaw amuñ mécc sampaj doxul sag càmm doxul sag napp doxul li ëpp ci réew mi dara doxul ci nga nangu institution yi nekk te yow nga mën ko faa jële ba noppi nangu woo ko faa jële day tegtale ne yow bëggoo réew mi. kon député yi nga xam ne ñoo nekk ci assemblée nationale bu ñu amoon li ñuy tuddee patriotisme muy am ab cofeel ci seenum réew bu président de la république ñëwee nga dama bëgg ngeen voter ma ab loi ngir ma dissoudre ñaari institution yi loi boobee wurutoon a am benn coow dañ ko waroon a voter ci saasi waaye dañ caa gàntal parce que la tax ñu gàntal ci mooy
institution yooyu ña fa nekk ñëpp di fayu alalu réew mi seeni collaborateur lañ ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn coalition buñ bokk loolaa tax nangu luñ leen ko bu ñuy seet loolaa tax moo bokk na bokk ci sabab yi tax njiitu réew mi jël ay décision ne dafay tas assemblée nationale ñu organiser waat ay élections yoo xam ne dañ koy organiser ci weeru novembre bi di ñëw ngir amaat beneen assemblée nationale boo xam ne njiitu réew mi dana fa mën a yóbbu ab loi ngir ñu dissoudre ñaari institution yi mi ngi ci nga xam ne mi ngi ci biir réew mi loola yaakaar naa ne umpul kenn ci ñoom su ko defee nag benn kàddu rek laa ci dénk njiitu réew mi mooy nañu fexe ba bu fekkee ne askan wi jox na leen majorité ci assemblée nationale ba institution yii fi nekk ñu tas ko nañu fexe ba buñ ko wuutale yeneen institution ndax en 2000 ki nga xam ne moo fi doonoon président de la république bi muy ñëw dafay fekkoon benn institution yo boo xam ne ñu ngi ko doon tudd Sénat dafa bokkoon nag ci ay campagne am dafa ne woon bu ngeen ma falee institution bi danaa ko fi jële parce que li ci état bi di dugal ci ay milliards jaaruwul ndax xaj na ci askan wi soxla woon nañ keroog bañ ko falee la génn ca waxam jooju keroog bañ ko falee ca la ca génn daf koo tas ba noppi wëlbatiku daal di koy dëgëralaat defaraat bari institution dugal ci ay centaines de personnes ñuy fayu alal réew bi mu fi jógee en 2012 président bi ko fi wutu dafa ne woon bu ma ñëwee institution bii fi nekk danaa ko fi jële ndax li ciy dem ci ay milliards xaj na ci askan wi ndax askan wi soxla woon nañ keroog bañ ko joxee réew mi la ma waxoon ak askan wi da caa génn daal di koy soppi tuddee ko conseil économique social et environnemental yëmu ci sax de waaye mu créé waat beneen conseil boo xam ne daf ko tuddee au conseil des collectivités territoriales mu am 175 membres benn yitte moo taxoon mu def ko mooy am na ñu mu àndaloon doon wut bi mu jotee ci réew mi dafa bëgg a séddoog ñoom ba kenn ku ci nekk ñu mën a am fu ñu la teg foo xam ne da nga mën di fay yu ay millions mbokk yi yooyu dafa war a jóge ci réew mi mbokk yi politique nit waru ko def wutukaayu alal te ñun ñëpp nañu maase xam ne li askan wi di dund tey jii ci ay coono li askan wi di dund tey jii ci ay jafe-jafe suñuy way politique ñooñu ko teg anul tax 1960 ba léegi ji da ngay gis koo xam ne benn poste ministériel la yor wala mu yor ab direction générale yor ko nangami at bu nguuram jeexee mbaa ñu wàcce ko mën naa toog giirug dundam duutu am métier duutu xëy duutu gont te day wéy di tedd ba keroog muy faat lu ko waral mooy ñun dañuy faral di def képp kuñ jox poste de responsabilité milliards yi jaar ci sa loxo nga war koo def ci soxlay askan wi nga jël ko def ko ci sa soxlay bopp def ko ci sa soxlay njaboot képp kuñ jox poste de responsabilité yitte yi gën a mag ci sa kaw ci yow du nga liggéeyal saw askan de waaye da nga fexe wut ay milliards yii nga denc ko ci biir réew mi yii nga yóbbu ko bitim réew rawale ko fa wut ay fonciers yu dul jeex muy ay hectares yu suuf yu dul jeex ngir compte woo ko ay oto yu dul jeex fii ci biir réew mi ngay gisee ay politiciens yoo xam ne démb lu jiitu ñu dugg ci politique benn ñaar téeméeri dërëm mënuñ ko woon a maye ndax amuñu ko woon ñu ci bari ay sumóor lañu woon amuñu métier waaye bu ñu jooree poste de responsabilité benn at ñaari at bu ñu ca génne nga gis ñu tabax ay immeuble 1 milliard nga gis nangami hectares suuf ñu ne diwa ko moom par kilo oto yoo xam ne oto bu ci nekk 100 millions oto yi 200 millions oto yi 150 millions oto yi 50 millions oto yi 40 millions nga yor ci parking loo koy doyee ci jamono boo xam ne ci sa biiru askan am na ci nit ñoo xam ne dañoo ñàkk ba bu ñu xëyee dañuy yor seeni siwo topp xew yi mbokk yi lii natt nañ ko fi ba tey bu ñu demee ci xew toog bu ñuy dëne la ñu dem ca cin ya
ñu sédd leen ñu door a dem ca ndab yi añ bu ñu añee ba noppi siwo boobu moom la ñuy yóbbu ci seen i kër bu ñu demee tout tànk yañ bàyyi woon ci kër ga ca siwo boobu lañ leen jox ñu añ ci seen borom kër ba nga xam ne dafa xëyul liggéey nga xam ne amaana ab peel la yor wala nangam ak nangam buy wàcc amaana wàccaaliwul dépense suba ceeb boobee bu fekkee ne am na xale yu ko tàngale moom du koy tàngalal jox bu fekkee ne amul xale yu ko tàngalal ceeb boobee lay jël tegal ko ci koo xam ne daa xëy dañ suba ba ngoon soxnaam dem wër ay xew ba am lu mu ko jox bu ñëwee loolu la koy jox ca lay añ ca lay reer njaboot gi ca la ñuy lekk mbokk yi kooku bu kenn tawatee ci biirum njabootam ndax dana am lu mu ko faje du ko am kooku ndax moom bu tawatee dana am lu mu fajoo moo tax ñu bari ci askan wi da nga ciy gis koo xam ne day tawat benn nga dem hôpital ñu defal la diagnostic wax la sa tawat nga xam ne amuloo ko fajoo nga dem jël say document denc sa kër toog di xaar dee am na ci sax ñoo xam ne moom agguñ ci mën a dem hôpital ñu defal leen ay analyse ak rajo moom dañuy tawat nga xam ne ñi ngi ak seen tawat saa suñ xëyee dañuy ngàbb seen pikk ak seen peel dugg dëkk bi ànd ak seen feebar boobee te bu ñu liggéeyee ba wàcc amul lenn lu ñu mën a jëfandikoo loo xam ne dana baax ci seen yaram ceeb ba nga xam ne moom la seen soxna toggoon ca bëccëg bu ñëwee moom lañ leen di tàngalal ca la ñuy lekk ci koo xam ne teel nga yor yendu ca liggéey ba jant so ceeb boo xam ne ca bëccëg lañ ko tàngaloon moom lañ la tàngal lañ ko toggal moom lañ la tàngalal nga lekk ci mbokk yi ànd ak tawatam ci biir yaramam kooku fan lay fajoo lu muy def toog rek xaar day ci jamono boobu ñun suñuy njiit ñi nga xam ne dañ leen jox ay poste de responsabilité ñi ngi gaaw di rawale suñu alal di dem ba ca biti réew di fa ubbi ay compte banque di fa denc ay millions ay milliards jël seeni doom yóbbu bitim réew wutal leen ay école ñuy jàng wutal leen appartement yu ñuy nekk doomi askan wi moom ñu jàpp ne ñoom ñooy baadoole yi mbokk yi loolu dafa war a jóg ci réew bi kon daal maa ngi conseil président de la république institution yi na fexe ba bu ko tasee ngal la lañ ci daa dañ ci alal ci ay milliards nañ ko jël def ko ci askan bi waaye bu xel xalaat ñu di fi créé waat beneen institution boo xam ne dañuy jël milliards yi askan wi di ko ca def te fekk na ñi ngi soxla ñu defaral leen seen santé te mënuñ ko am 1960 ba léegi da ngay jël tey jii village bu mel ni Kéré Mbaye gii ñu nekk Kéré Mbaye 1914 la ko Sëriñ Maxtaar sanc ci ndigal Cheikhul Khadim 1914 ak léegi lu mu doon téeméeri at fukk tey jii Kéré mi ngi def nangami téeméeri bundu kër ay junni nit di fi yeewoo nga boot dëkk bu mel ni Kéré Ndaw boot Mayal boot Touba Sural boot Ciise te ba nëgë ni benn poste de santé yoo xam ne village yii ma lim am nañ ko pour mën ca faju amut ku ci tawat tey jii da nga fiy jóge dem ba Touba faju ci pour lan parce que 1960 ba nëgë ni ñii dénk suñuy réew amuñu yitte ci ci soxlay askan wi waaye seeni soxla mooy seen yitte kuñ fal rek nga fas yéene doon milliardaire waaw kañ la askan wi di jàkk kañ la santé bi di baax bu fekkee ne kuñ fal nga fas yéene doon milliardaire kañ la mbay mi di baax bu fekkee ne kuñ fal nga fas yéene doon milliardaire kañ la càmm gi di baax bu dee kuñ fal nga fas yéene doon milliardaire kañ la napp mi di baax bu dee kuñ fal nga fas yéene doon milliardaire kañ la njàng mi di baax bu dee kuñ fal nga fas yéene doon milliardaire transport bi kañ lay baax bu dee kuñ fal nga fas yéene doon milliardaire kañ la ñuy liggéeyal seenu askan boo sàccee ganaar ñu jàpp la yóbbu la ci kaso bi fàtte la fa boo sàcceem xar bu ñu la jàpp yóbbu ci kaso ba nga fàtte la fa bu ñu la joxee poste de responsabilité nga sàcce ay milliards ñu ne dafa def détournement deniers publics mooy lan détournement deniers publics mooy li askan wi bokk daal moom lañ ko jox mu wàññi ko maanaam fa mu ko waroon a jëmewu ko fa loolu mooy lan sàcc la rek détournement deniers publics sàcc la rek wala boog ñu naan malversation maanaam fa mu ko waroon a verser daal daf ko moyele defu ko foofa te kuñ ci tëj ñaari at ñetti at ñu génn la nga yor seen milliards di gu naat te ay nit a ngi tëdd ci askan ci kaso bi genn ganaar buñ sàcc wala mel na xam buñ sàcc waaye bu dee ak politique nga moom boo sàccee ay milliards ñu àtt la boo defee ñaari at ñetti at ñu génn la nga continuer jënd say oto di def ay karawaan di wër réew bi te milliards askan yi nga sàcc te yeewu nañ yeewute goo xam ne kuñ ci dégg poste de responsabilité boo sàccee ba noppi alal ji da nga fexe ba dugal ko foo xam ne lu ñu la càmbar duñ ko teg bët kañ la askan bi di jag mbokk yi kañ la jàkk
kon daal lii maa ngi koy yóbbante njiitu réew mi su ko defee nag li nga xam ne moom laay dénk askan wi mooy lii nga xam ne moom la di njiitu réew mi di sàkku ci yéen te ngeen mën ko cee jàppale ngeen jàppale ko ci muy wax na ne li mu bëgg mooy ñaari institution yi ci réew mi ñu di ci def milliards yu dul jeex tam xaj ci askan wi da ko fee bëgg jële laaj na ko assemblée nationale lànkal nañ ko tas na assemblée bi bëgg wut assemblée boo xam ne bu fa amee majorité dana ko dimbale ba lim diggaaleeg askan wi mu mën koo def mbokk yi nañu ma baal man politique ba askan bi rek ma ñor soxlay askan bi rek ma ñor jittee askan bi rek ma ñor ay at a ngi nii may taxaw fii di wax kenn mësta gis ma yëkkati sama kàddu boo xam ne li may wax nii sama njariñal bopp da caa nekk waxtu bu ma yëkkati sama kàddu rek njariñal askan wi ànduma ak ma sàmb ànduma ak ma dem jëmm yi nga xam ne ñoo fi nekk te askan wi am ci ñoom yaakaar ba jële fi ñi fi nekkoon teg leen fi li fi yëg maa ngi gis li askan wi yaakaar ci ñoom ñu di ko def danaa taxaw ci seen ginnaaw taxawu leen sama kem kàttan ndax man askan wi rek ñooy sama yitte njàmbate askan wi rek laa leen di wax waxtu woo xamee ne nag muy président de la république ak muy premier ministre am la ñu waxante woon ak askan wi ba askan wi am ci ñoom yaakaar bis bu ma gisee ñu génn ci mbaa ñu nekk ci seen yitte bopp mbaa ma gis ci seen biir gouvernement mbaa seen i directeurs généraux ñuy def ay détournement deniers publics di sàcc alalu askan wi président de la république gis ko ne ci cel mbaa premier ministre gis ko ne ci cel na ma daa taxawi fii démb ak bërki démb di dénoncer mauvaise gouvernance bi amoon fii ci réew mi noona laay taxawiwaat fii ne leen lii ngeen waxante li ngeen waxante war ak askan wi du lii nun àndoon ma sàmb àndoon ma dem askan wi rek dañu àndal li ñu bëgg mooy lii génn ci alal ci askan wi ñu def ko ci seen soxla ay village yu dul jeex mënoon a am ay poste de santé siburu rek boo ko defee mbaasu doom siburu da ngay jóge fii ba Touba da ngay jóge Kéré Mbay ba Touba pour lan boo amee soxla soo xam ne tey jii dafa jàpp war a wasit da ngay takk saret mbaa ngay fu nekk nga di fa wuti oto bu ko yóbbu takk saret teg ci jigéen joo xam ne dafa nekk ci mat yoru mettit amaana mu wasin ci kaw saret bi saret boobee ñu ko teg muy sécurité dem mën na ko jural avortement te loola mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne alal ji lii génn ci réew mi ci alal ci sunu impôt yi ci sunu patente yi ci sunu juute yi buñ ko defoon ci soxlay askan wi tey jii li askan wi soxla lépp defal nañ leen ko loola kenn nattabloo ko waaye nag bu fekkee ne kuñ fal ren boo bu déwénee nga doon milliardaire te fa séene woo doone milliardaire ci lu dul alalu askan wi kañ la askan wi di jàkk kon ñu ngi dénk sunuy njiit ñu góorgóorlu ci soxlay askan wi lii nga xam ne yéen a ngi koy sàkku muy majorité bi ci assemblée nationale waxtu woo xamee ne askan wi jox nañ leen ko na ngeen góorgóorlu bu baax ci taxaw ci seen i soxla te vee ci seen yitte te ngeen fexe alali askan wi ñu di ko def ci seen i soxla ba coono yi askan wi nekk ñu génn ci yoon yi baaxul oto yi baaxul ñaari fan ñett yu nekk ñu ne ñaari oto daje nañ ca la koy waral oto yu baaxul la wala yoon yu baaxul ay mbooloo di ci faatu te lépp suñu politique seen ñoo ñu ko teg ñaari fan ñett yu ne nga dégg ñu ne ak gaal yeb na téeméeri nit daanu na ci biir géej ga juróom-ñett fukk yëpp dee nañ ñaar fukk yaa génn te lépp suñuy politique seen ñoo ñu ko teg kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla jàppale yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci bopp réew mi te yàlla dafa leen sutura bali seen yéene ci réew mi ngeen mën ko matale te yàlla dimbale leen téye leen seen i tànk ba lii ngeen waxanteeg askan wi ngeen bañ cee mooy dara fexe ba yaakaaru askan wi bañ a tas ci yéen yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimiin